L'écran, mais au missile, t'es où? Ak agence immobilière, Waker Mam Cheikh Ibrahim Fall. Moulin Dimay, Koru Al Khatami. Ramadan Karim, si wéru koor gi, andalen ak l'écran, ngir ñëriño ay farñent yu bari. Dal len ak jamm, ci sen agence immobilière, Waker Mam Cheikh Ibrahim Fall. Di entreprise bo xamni dafa spécialisé wu ci ñaayum souf manam vente de terrain waye spécialisé wu ci terrassement bornage morcellement caterpillar machine yoy nga xamni moy def terrassement yi di xal yoon wi amnañu ay terrain ci Toubab Jalaw la grosse ties deni biram ndaw gorom sibikotan waw amnañu ci ñeuk yep bu ngeen ñëwé dinañ leen topato dalal leen jappalé leen et nous œuvrons beaucoup dans le social. De ce fait, l'ouai am ak sa poche numu tollu so fi ñewé inshallah sa aaju dina faju ñi ngi nek fi ci rufisque aré guuygi jano ak stade ngalanu djouf wala nga woñu ci 33 836 5000 suñu bebet moy kenn ku nek ci yeen am kër. Aye ni ngi wor rek baba ni lek ma da nga nan wor yow ñi yag na ñak jom wa salo yi da na ko tej salo bi tej ko de nday ma ngay lek ma da way match no ay rap yu bon la ndaw si am ah fi ma jëm ni rap la rap yu bon la ndaw si am ay la mako ja yow de mom dal bu gi dem dem ci goudi lañ ma woné ma day yu xu rek ah wa leg da ngay tok xaar ma dug jeufante ak rap yi ak jinne yi luma ci gene am lay jinne wa yow man li may li ma koy fajj dama koy neub buuma ken xam ko sa fait l'occasion ma gis jinne musuma gis jinne dama koy deg toga xaar nak yeen gis jinne xaaral kay ma xol jinne dede togal xaar ma ah ndaw si dafa febar ay rama ko japp te may xex ak mom ah yi kon damay bañ jinne ji genn ko duguma man dede togal xaar ma log lu ko socco ndar demal xaar ma deng demal na nga moy ay way alhamdulillah yalla ko yalla may wer way jinne ji nak buma ko tayle de fakkatu jinne deg na bu jinne ji genné ki la gëna jégalay dugg man nama rombu rek yo toga nama rombu rek dama koy fajj rek ma ngi ñu baxna demal lu ne ya ci dugg rek man day faju ma fajj luma ara mani mi fi koor gi mo fatti ne sax dami da koor gi da nga jek jek ci am bis bo xamni xamna ni lolo deugal li yalla ni kenn ku ci ne dina wét ak yow ba nga yaakaar ni yow rek la bind assalamu alaykum Je suis là. Waaw tuddu len dox mako digal tuddu na tuddu kay waaw tay dañ lay sonal rek waaw waaw nga ne fi massage bi non lay demé massage bo bëgg amna fi waaw ana ba amna boom de massage waaw amna boom de massage bo xamantene à base de qualité la waaw sans dépend rek ci ning ko bëggé carte bi mom da la bon genre massage moy ba waxantene yow na plus bi waaw plus bi ayo tonto ak ni nga doone clip ni dañuy def plus ayo ci lo dara nek ci do xam na li ma gatal no rek moy wala ne plus power la ni xam na lolu bala may def plus nak damay jema xol sa yaram ñu mo ci gëna metti ka def da ngay testé wa lamba fi bay metti yo yaangi tang wa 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 woon na ginnaw wala ko lox ni ah fi nak power sa ro ko bi motax sa gëdëk ci gëdë fi gis nga ko woy do woy wa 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 Je suis là. Merci,
lay bay nga dëpp waaw damay dëpp waral may jaaxal bu lan ngay dëpp kon mo na fang jaaxal na waaw waaw né fang may gis ma jappalé la woon dëpp la ci ko lu kay bu la ko la ay la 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 oy oy doucement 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 oy ngi na lay lay la la dama am lay defal massage il faut que ma xam fan moy gëna met ci yow waaw comme ñoo plus nga bëgg xolal di jëwé fi nga bëgg fi ni waaw li fi ba ci souf fofu gëna met fi mom jëm taw mom tam na ko fi nak way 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 eh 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 dama testé rek way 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 ba ci tapé sama baay baax mu leen di ko do fi baye ku na bu ma ken japp yang lay gis gis na xawna gisatuma la di ex waaw kay ko yeugal tout rek ayo nene ko may na xal habibi way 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 yangi baye ko jere sa tande oy L'écran Meumi Sel té wor ak agence immobilière Wakker Mam Cheikh Ibrahima Fall pour un don may koru Al Khatami.